di sant yàlla sunu borom mi nga xam ne moo sàkk àjjana waajal ko ngir ñi nga xam ne ñoo ko ragal mu waajal leen fa ay taax ak i njëndi di dellu wéetal sunu borom mi nga xam ne moo maanu ci mboolem atteem yi sunu borom mi nga xam ne moo sàkk lépp lu am ba mu amagul la ko sàkk jële ko ci ñàkk jëme ko ci am te xereño lool te ñama ko sàkke te man ko te xam ko di dellu di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yonente bi nga xam ne mooy ngeen ji mbindéef yépp te ëpp ñépp ci àdduna ak alaaxira ab cër gannaaw loolu yéen mbokk yi maa ngi leen di ñaan weer wi nga xam ne moom la ñu nekk muy weeru ramadaan mbokk yi maa ngi leen di ñaan ngeen dundal mboolem waxtu yépp ana lu ngeen koy dundale nag xanaa ci lépp loo xam ne jàpp ne na ci julli ak jàng moo xam alquran la wala xasiida ak mboolem luy xeet tudd yàlla ak mboolem luy xeetu jaamu yàlla rek mbokk yi maa ngi leen di ñaan ngeen dundal ci weer wu tedd wii te mbokk yi ngeen xam ne weer wu tedd wii di weeru ramadaan day weer woo xam ne suñuy wax li ñuy tuddee promotion dëgg-dëgg weer yi mooy li ko am ndax xam ngeen ne promotion suñ ko doon misaal mën nañoo wax ne mooy loo xam ne soo ko yittewoo njëg a ngay joxe ngir am ko soo ko joxee dañ la ci dolli leneen lu bari loo xam ne ëpp na njëgga loolu mënees na ko cee misaal ku ne xam na ko ci téléphone yi nga jënd dara ñu dolli la ci lu baree bari di ko tuddee promotion day am ci yeneen xeeti njaay yu baree bari ñu joxe ci misaal ci boobu waaye suñ koy wax dëgg nag ci weeru koor wii ci la amee ndax da ngay dégg ñu ne promotion 100% téeméer bu ñu tegal la ci téeméer wala 200% ñaar téeméer yu ne téeméer bu ne ñu tegal la ci ñaar téeméer waaye bii moom néewoon loolu lu ñu déggee lu promotion bu ci egg muy weeru koor wii ndax soo ko doon misaal da nga naan 1000 pour 1 muy benn ngay def ñu jox la junni moo tax ñu wax ne benn subhaanallaahi ci weeru koor wi moo gën junni subhaanallaahi ci lu dul weeru koor ci jamono ju mën a nekk kon ngeen xam ne weeru koor kon dara melu ni ndax xam ngeen ne subhaanallaahi alhamdulillaahi allahu akbar yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne bokk na ci lii gën a diisal balaas yowmal qiyaam kon nañ ci fonk sàbbal sunu borom lool mbokk yi maa ngi sàkku ci yéen ngeen maase ci fonk jéggulu sunu borom ci seeni bàkkaar ci weer wu tedd wi nu nekk muy weeru koor su ngeen ko defee da ngeen ci gis yokkute bu baax ak njariñ lu teew lu gaaw ci fànn yépp nag ndax jéggulu sunu borom làmboo na lépp luy njariñ àdduna ak alaaxira nit ki wërsëgam dana dëgër sax te su jégguloo sunu borom rek daal di gis ak ubbiku alxuraan wax ne istaxfir rabbakum yursil sama aleykum midraaran jéggulu sunu borom lu bari ay njariñ la te ngeen di fàttaliku sunu borom di ko tudd moo xam da ngeen a toog di ko def moo xam da ngeen a taxaw di ko def wala ngeen toog di ko def wala ngeen tëdd di ko def lu ci ne baax na mbokk yi maa ngi sàkku ci yéen itam ngeen ñoŋal jaamu yàlla gii di koor ngeen ñoŋal ko ci lépp loo xam ne sell gi mu waroon a sell da koy nëxal ba du sellati te loolu moo di def ci loo xam ne ay gàkk-gàkk lay doon yoo xam ne da ci yàq lu bari loolu ñu moytu ko bu baax
te loolu sax moo tane loo xam ne day yóbbu koor gépp ndax am na loo xam ne soo ko defee yiw ya nga defoon da koy far ba duutu fa nekkati te ñu xam ne weer wii nag ni nga xamee ne lu baax loo ci def dañu koy ful yool bi naka noonu bépp safaan buñ ci defit noonu lañ koy fule moo tax kon nañ ci farlu bu baax di ci def lu baax te di ci sori ab safaan yow sunu borom ñi ngi lay ñaan nga far suñuy ñaawteef fayee nu ko njekk yow sunu borom ñi ngi lay ñaan nga jëflante ak ñun ci ni nga toll bañ a jëflante ak ñun ci ni nu toll yow ki nga xam ne yaay borom yërmande ji àdduna ak alaaxira yàlla na sunu borom boole jéggal mbokk yi ñu delluwaat di sant yàlla sunu borom bu baax a baax sunu borom mi nga xam ne moo sàkk àjjana def ko muy kërug saxukaay ci ñi ko ragal teg ko fa ñu ko war a teg mu def ko waajal ko ngir ñi ko ragal waajal leen ci ay taax yu rafet ak i njënd yu rafet yoo xam ne suñu fa demee dañu fay sax ba abadan di dellu di wéetal yonent sunu borom tabaaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy ngeen ji mbindéef yépp te ëpp ci àdduna ak alaaxira ëpp cër gannaaw loolu mbokk yi tedd yi maa ngi leen di soññi ci ngeen ragal yàlla moo xam ci lu nëbbu la wala lu feeñ ci ak wéet ak ci ak wéttiliku mbokk yi na ngeen fexe ba kër gi nga xam ne luy jeex la diir bu gàtt rek lu fi am day mel ne lu am dana mujj amatut di lu amatut loo xam ne kenn du ko tuddati kon nag bu mu leen soxlaal ba ngeen bañ a ragal yàlla rek moo am solo ndax moo lay may lu dul jeex waaye lu mën a am ci àdduna rek luy jeex la loo xam ne du yàgg sax mu mel ne lu fi mustajaar mbokk yi na ngeen waajal bu baax a baax dajeeg weer wi nga xam ne suy ñëw yiw lay àndaale barke lay àndaale xéewal lay àndaale te muy weer wi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi ne leen gan ñëwal na leen goo xam ne su egsee yéen ñëpp da leen di laabal setal leen gan la goo xam ne su ñëwee rek bunti àjjana yépp guddi ak bëccëg dañu koy ubbi muy weeru koor te mbokk yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na saxaabaam yi ne leen jigéenu xuurul hayn su weer wi egsee dañuy waaj ba jekk defaru ngir ñi nga xam ne dañuy sonn lool ci di woor ak di naafila yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ci xadiis ne su weeru koor egsee sunu borom day digal malaaka yi ndax xam ngeen ne malaaka yi sunu borom yi bokk na ci seen mission li nga xam ne moom la ñuy liggéeyee mooy di sàbbaal sunu borom fu ñu toll wa inna la nahnu saafuun wa inna la nahnu musabbihuun ni ko alquran waxe waaye su weeru koor egsee sunu borom day digal malaaka yi ne leen sàbbaal yi ngeen doon def nag dama bëgg ngeen taxawal ko te jublu nag te di ma jéggulul nag xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci weeru tedd wii yàlla na sunu borom def ñun ñëpp ak yéen ñu bokk ci ñi nga xam ne daañ texe ci am yërmandeem bokk ci ñi nga xam ne sunu borom daañ leen musal ci mbugalam ak meram mbokk yi ñi ngi ñaan sunu borom mu defal ñu tawféex bañ mën a taxawee li ñu war ci sunu digg ak weer wii ak li ñu ko war a jox ci war ma lépp ñu jox ko ba mu mat sëkk te may mboolem jullit yépp cër bu mag ci njéggalam ak yërmandeem yàlla na sunu borom boole jéggal